Assalamu alaikum, Boki Andal Shen, Shen YouTube, Dari Al Quran. Il est de nuit de l'India, de l'India, de la vidéo in Bahodef, si Shen. De la vous de abonner go, n'a rien de YouTube, me bin de Dari Al Quran, vous avez Shen, de l'Ugin de Chi, Kao, vous avez fait un best bouton, sabane, texte bouton, zembe, texte bouton, notification, abit. Moi, t'as fait vidéo, Bahamant, et définitivement, qu'on me suggère. Vous avez fait une utilisation, et bataille, n'y a pas de nani, IJ. Bon, masque, bon, maintenant, masque, l'aigle. Vous avez fait, comme nous avons dit cette table, nous avons dit moi, ou, ab. On a dit que nous avons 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 dit ou, ab, boko bolé mu jox la ou. Li gis li stop mu nek zu ar nga bolé ko mu jox la zur kon da nga nan ou ab ou zu ar zur li nga bolé ko mu jox la ou zur bi dé xaw am différence ak yi ñu jang fan yes ginaaw bu dé yoy mom ñett baat ngay jël ak bolé ndox mu dem mais bu dé bi da ngay idi ñaari baaj yi bolé ko idi wa ñaari baaj yi bolé ko dari bolé lepp nak da nek ben nga xamantene le gëna dem rek di gëna mëna bolé bi yom moy manam da ngay dem beskalam da ngay gis bat be ñent bat yepp ngay mëna ijëndo bolé ndok manam da ngay ñew ni u ab zu ar nga bolé mu jox la up zur kon bokay idi bi fekke bes nga ci bokay idi da nan u ab nga bolé ko mu jox la up zu ar nga bolé mu jox la zur après nga xol nga nan ni up zur ndax lolou moy gëna yom ci nga xamanteni bes la ci mais bu dé ko xamanteni comprendre nak mom dana mëna bolé baaj yépp kon mu nek ou ab op zu ar zur nga bolé ko mu jox la op zur bu ko défé bis top di ou at nga bolé ko mu jox la out ou at bako bolé num lay jox out jël ru ak nga bolé ko mu jox la ru ak nga bolé ko mu jox la ru mu nek out ru ou at mu nek out ru ak nga bolé ko mu nek ru nga bolé ko mu jox la out ru benen bi stop di ou h ou h nga bolé ko mu jox la ush ku ar nga bolé ko mu jox la kur nga bolé mu lepp mu nek ush kur ou h ush ku ar kur kon mu nek ush kur benen bi stop di ou os boko bolé mu jox la ous do ak nga bolé mu jox la duk nga bolé lepp mu nek ous duk ou as ous du ak nga bolé mu jox la duk benen bi sop di ou bind bis dig bi ou ah nga bolé mu jox la ouh bi stop di ru aj nga bolé ko mu jox la ruj nga bolé lepp nek ukhruj benen bi stop di ou at nga bolé ko mu nek out lu ab mu nek lup nga bolé lepp mu jox la out lup benen bi sop di ou ak boko bolé mu nek up tu ab nga bolé mu jox la tup nga bolé lepp mu nek up tup benen bi sop di ou as nga bolé mu nek us
du sop di ku an nga bolé ko mu nek kun kun us kun us kun ben du sop di u aq nga bolé ko mu nek uq uq tu af nga bolé ko mu jox la tuf tu af tuf nga bolé lepp nek uq tuf uq tuf ben bi sop di u ad nga bolé ko mu jox la ud ud khu al nga bolé ko mu nek khul nga bolé lepp nek ud khul ud khul ud khul ud khul ben bi sop di u ar ur khu ad khud u ar mu jox la ur khu ad mu jox la khud nga bolé ko mu nek ur khud ur khud ur khud benen bi sop di u ah ah dañ koy tuddum leer ah oh ru as rus nga boole ko mu nek oh rus oh rus oh rus kon non dong lañuy ijé boole mais manam da ngay fexé ñaari badi ñëk yi bëgg ijé lim la jox nga japp lool ñay ñay baat ñu ci tek tamit lim la jox nga japp lool bu ko defé ñaari lim la jox yépp boko bolé mu nekk benn baat comme nga ni u ab up up la la jox jour ar mu jox la jour nga bolé up jour day nekk lu yom bu ko defé comme ni nga baxo defé dañuy bay vidéo bi mu daw non nga déglu ko bu ko defé da nga xam baat yi nga xamantani wax ka ko mu nekk non ak baat yi nga xamantani wax nga ko nekk non bu ko defé buñ ci jaaraté nga and ak ñun wax comme ni ngi koy waxé da nga xam baat yi nga xamantani wax nga ko mu baax ak baat yi nga xamantani wax nga ko mu am yaq bu ko defé ni bayé non mu daw tuti rek wa mbok mi def na ni lire nga ko bu ko defé ñu jaarat ci nga and ak ñun wax wala nga deglu ñu jaar ci ben yoon buñ ci jaaré ben yoon buñ ci jaar nga and ak ñun wax bu ko defé da ngay deglu baat yi nga xamantani waxon nga ko mu nekk non nga xamni non la baat yi nga xamantani waxon nga ko tamit japp ñu non bu ko defé nga deglu ko fi da nga xam u ab up zu ar zur up zur up zur u at ut
ru ak ruk ut ruk ut ruk u ash ush ku ar kur ushkur ushkur u as us du ak duk usduk usduk u ak uh ru aj ruj ukhruj ukhruj u at ut lu ab lup ut lup ut lup u ak uk tu ab tup uktub uktub u as us ku an kun uskun uskun u ak uk tu af tuf uktuf uktuf u ad ud khu al khul udkhul udkhul u ah u ar ur khu ad khud ur khud ur khud u ah uh ru as rus uh rus uh rus bu ko defé nak li ngay wax and ak ñun comme ni ñi waxé nga buñ waxé nga wax u ab up zu ar zur nga bo rek mu nek up zur u at ut ru ak ruk ut ruk u ash ush ku ar kur ush kur u as us du ak duk us duk u ah uh ru aj ruj ukhruj ukhruj u at ut lu ab lup ut lup ut lup u ak tu ab uk tup u ak uk tu ab tup uk tup u as us ku an kun uskun u ak uk tu af tuf uk tuf uk tuf u ad ud khu al khul ud khul ud khul u ar ur khu ad khud ur khud ur khud u ah uh ru as rus uh rus uh rus bu ko defee def naa ni léegi leeral na ni ñu jotoon a xam askus néew bu ko defee ñu leen di dig daje ba beneen vidéo incha allah rabbi di la wax bu dee abonné ko nga daw abonné chaine YouTube bi di ñu jaajëfal baax a baax ci bàyyi xel gi jaa ngeen jëf.